القصائد قلوب الحملات لعرشي وهي بشر للكملات هذا القصائد قلوب الحملات لعرشي وهي بشر للكملات. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ورضي الله عن شيخي وقدوتي ووصيلتي إلى ربي العبد الخديم قاد الله ما اختار له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi li mooy xasiid ak Sëriñ Tuuba gi tudd Haajat. xasiida gi nag mel na ne guddul lool. mbokki taalibe yi doon sàkku ci ndongalu xeebu lii di Aliyun Badara Njaay ngir mu indi ci ay leeral ndax njariñ li gën a yaatu. nuy dogal ngant ci sunu borom subhanahu wa taala ak ci sëriñ bi waaye ak ci bépp borom xam-xam bu wax ji dox ba agsi ci yow da nga gis ci loo xam ne lu matadi la nu xam ne ki ko doon def day moo matadi waaye xasiida gi ak borom ak ci kim ko jëme woon ñoom ñëpp ñu mat sëkk lanu. xasiida gi mi ngi tàmbale ci bismillahi rrahmani rrahim. sëriñ bi ni mu ko baaxoo defee di tàmbalee ci ni suñ borom tàmbalee rek mu tàmbalee noona mooy bismillahi rrahmani rrahim. yonent bi ne woon jëpp jëf ju nit di def rawatina yéen jullit ñi bu ngeen ko tàmbaloot ci bismillahi rrahmani rrahim jëf ja day du am barke. mu ne allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. mu ne allahumma yow buur bi salli yàlla na nga dolli teraanga ki xéewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana te mooy aji méngooja sunuy mbir mooy sunu kilifa muhammadin mooy sayyidina muhammad wa ala alihi ak ci ay ñoñam wa sahbihi ak ci ay sahabaam. kon ginnaaw bi mu tàmbalee ci turu yàlla da caa teg li mu baaxoo def mooy julli ci alayhi salaatu wasalaam. mu ne warfa yàlla na nga yëkkati haadihi al xasiida gi may waaja taalif jëme ko fan lil arshi jëme ko ca aras al asim mi aji màgg. nga yëkkati xasiida gi ba mu dem ca aras mi nga xam ne pays suñu borom la bu tedd bu màgg nga xam ne aras barab la boo xam ne ak tedd nga am moom mëneesu ko sax misaal ndax dafa jéggi xel. mu ne da nga yëkkati xasiida gi ba mu àgg fa bu fa àggee nag wa bashir yàlla na nga bégal biha ci xasiida gi xamalatahu ña nga xam ne ñoo téye aras ñoo ko yanoo ñoom la suñu borom sant ñu taawu aras te mooy ay malaayika ak ay jëmm yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo leen xam. na nga leen bégal ci xasiida gi ñu bég ci lool ba am kontante lool lu yéeme la. mu ñaanal leen ne alayhim yàlla na nekk ci ñoom salaamullahi jàmmi yàlla wala musali yàlla suñ borom tabaraka barkeel na wa taala takawe moom suñ borom. ba mu yàgg mu ne xad jaalaha def na ko rabbi sama borom sax xaqan muy dëgg léekat dama ko doon ñaan suñu borom far na ko def sax nag mu nekk loo xam ne lu far wér la. suñu borom ci coobareem far na yëkkati xasiida gi yóbbu ko ba ci aras mu bégal ci waa aras loolu far na am ci. mu ne xaasa lii nag minallaahi dafa bàyyi ko ci yàlla directement ila naazimil xasidati jëm ci ki way xasida gii. ñu ne ko gan mu ne xaasihi gii laa wax gii xasida gii ngay waaj a gis xat xan ci lu dog mooy loo mun werante. ñu ne lii ma wax dafa nekk loo xam ne suñu borom moo ko wax ki way xasida gi mooy Sëriñ Tuuba moo wax leen ko jeex na amul benn sikk wala dara lu ci nit di werante. mu ne Haajat yëngal na qasaidi samay taalif xulubal xamala xolub way yanuña lil arshi ñel arsi suñ borom ja waxiyata moom xasiida gi ba léegi busarun mbég la lil kamala ñeel way mat ña sëkk. mu ne sama xasiida yi day
dem na ba mel ne ku daanuloo leer malaaka yi ak jëmm ya nga xam ne ñoo yenu aras nii nga xam ne léeg-léeg am murit bu ko def wala ab jullit jàng alquran ba mu yàgg xolam yëngatu wala ñu jàng xasiida gi ba mu yàgg xolam yëngatu te yàlla rekk tax nee na loola dafa mel ne dem na ba dal malaayika wala jëmm ya nga xam ne ñoo yenu aras suñu jàngee samay xasiida wala buñ ko gisee dafa leen di def xaal seen xol day yëngatu seen xol day dégg nga am mbégte waaye nee na ak xasiida yi tamit mbégte la ci ñi nga xam ne ay nit ñu mat lañ mat sëkk ay nit yi suñ boroom subhanahu wa taala mu ne iza katabtu saa yu ma bindee xasiida ihtaza day jaayu day yëngatu arshul maliki arasi suñu borom subhanahu wa taala tey moom waxut ña yenu aras waaye jëmmi aras ci boppam nee na saa yu bindee rek xasiida wala mu taalif nee na aras day bég lool bay jaayoo noonu nga xam ne booy déglu dara loola neex sa xol di yëngatu nga xam ne mi ngi lay dugg bu baax doo yëg ne sax yaa ngi yëngatu nee na aras noonu lay def wax tasa mu daal di yëngatu waale nag kullu malaki bépp malaaka bu fa nekkoon nu mu yëngatoo bi tasbihi ci sàbbal suñu borom nee na bu aras yëngatoo jaayu malaayika ya nga xam ne nag ñoo fa nekk nee na ñoom ñëpp dañuy ànd ak aras di yëngatu di bégee xasiida yi nee na ñoom nag nañuy jaayoo nañuy daanoo leer nee na dañuy sàbbal seen borom subhanahu wa taala ci yéemu xasiida yi ak ci ak neexaayam wax ji nag wax ju kawe la ci wàllu tasawuf mu mel ne nga ne ko nag sëñ bi loolu de yéeme na lii nga am moom dafa kawe ndax mosuñoo dégg ab yonent wax ko wala mosuñoo dégg kenn ci góor yàlla yi wax ko lii moom baa nit du ko dégg di ko diingat mu ne zalika lii day fadlullahi ngëneelal yàlla la lu mu wàcce ci ku ko neex bu leen fàtte nag ngëneelu suñu borom moom mooy xool ku ko neex mu jekk-jekk defal ko la ko soob kon nag inna fadlullahi laysa muxtasar ngëneelul yàlla suñu borom jégle lu ko kenn bàyyi kee te wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha ci alquran suñu borom nee na samay ngëneel maay xool ku ma neex duma xool ki jiitu duma xool ki mujj duma xool ku xees duma xool ku ñuul damay xool rek ku ma neex ma jox ko sëriñ bi ne lii bu la yéemee ba mu yëngal sa xol nga bëgg ko weddi fàttalikol ne suñu borom mooy jël ngëneel jox ko ku ko neex moo tax mu ne zalika loolu nag fadlullahi ngëneelul yàlla la neexma nag amul morom allahu yàlla amul yàlla suñu borom subhanahu wa taala lii ay ngëneelam la rabbi sama borom boobu wala ilahata maa ngi seede ne amul benn buur bo yeyoo jaamu gay jariñ ñàkk gaa jaamu ko di lor illallahu kudul yàlla suñ borom subhanahu wa taala loolu ngëneelul yàlla la te yàlla ko baax la koo xam ne lu ko neex mu jox ab jaamam moom moomee nag suñ borom mooy sama borom man sëñ Tuubaa te it maa ngi seede ne laa ilaha illallah muy tawxid ju wér mu ne inna kitaabatiya naka sama taalif bii wala naka sama qasida gii inna kitaabatiya naka sama mbind mi indallahi fa yàlla sunu boroom day tuxsi dana gàccaal dawil kafoori warom weddi ya wal malaahi ak warom caaxaan ya nee na sama qasida gii daraja ja mu am fa yàlla day gàccaal na képp koo xam ne danga bañal yàlla di ab fokat di caaxaankat suñu boroom lam faya loola mooy jël sama xasiida gi mu gàccaal seen weddi yu bon yooyee ak seen caaxaan yu bon yooyee ni suñu boroom moom képp ku ko jaamuwut wala gëmoo ko du ko wàññi dara ku ko jaamu sax sa bopp rek ngay jariñ ni moom jaamu gi du ko jariñ dara mu ne madda jox na wala tàllal na nga jël xayru naasi jiital ko xayru naasi mooy faa'il ji xayru naasi ki gën ci nit ñi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox na lan li kalkaliye ñeel sama xol lu mu ko jox maa la nga xam ne saana ñoŋal na defar na umri sama dund ba faw
an la xannaasi walis caaxaani seytaane. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne suñu borom daa jaare ci moom ak defaru nee na defar na sama xol dootu yàqooti mukk, defar na sama dund, def na ci sama xol loo xam ne sama dund day jag ba faw dara lu koy gàllankoor du amati mukk nee na nag mu boole ci soril ma lool ci coobare yàlla lépp lu jëm ci ay caaxaan yoo xam ne seytaane moo ko gàddu moo ko yore moo ca xiir jaam ñi. nafa dàq na shayaatiina mboolem seytaane yi wama waalaha ak képp ku leen méng, képp koo xam ne doo seytaane waaye xaritub seytaane ga wala ngay wëlliyu seytaane nga xam daal yaa ngi bokk ci àndandooy seytaane, ñooña dàq na leen ba ñu sori. dàq na seytaane, dàq na képp koo xam ne dangaa bokk ci njabootuk seytaane li xayri dur yi mu ñeel leneen lu dul ñëw di ma lor, li xayri dur yi jëm feneen fu dul ñëw di ma jéem a lor man Sëñ Tuubaa. aabudu te mbir moom dinaa jaamu nag al ilaha buur bi. man daal dàqal nañ ma seytaane, dàqal nañ ma lépp lu jublu ci seytaane, ma sant yàlla lool ndax mënatuñ maa lor. léegi nag sama mbir lenn rek laay féetewoo mooy di jaamu sama borom, di jaamu sama borom subhanahu wa taala, jaamu goo xam ne duma ko bokkaale dara. lam waxoon ci masalikul jinaan allahu rabbi wala ushriku bihi shay'a, yàlla day man mooma moom man Sëñ Tuubaa maa ngi joxe déclaration boobu. boo léegi lu ngeen dégg ñu di ma ko tuumaal xam leen ne man foofa laa nekk, suñu borom mooma moom te dama koy jaamu te duma ko boole ak dara. mu ne akramani teral na ma al akramu ka gën a tedd te mooy suñu borom subhanahu wa taala bil qur'aani ci may ma alqur'aan wajaada ta tabina moom yàlla lii ñeel ma man Sëriñ Tuubaa bi mawridi samaani ci def ma may naanukaayu bépp aji mar. mu ne suñ boroom subhanahu wa taala teral na ma ci alqur'aan, teral na ko ci jox gim ko jox, may gim ko may, teral na ko ci fépp fu mu jëm alqur'aan dem ànd ak moom nam ko waxee ca nuuru daarayni waj'al kitaabaka ma'i aysu akun yaa waahiban wahabtali kun fa yakun. yow yàlla yaa def téere bi fu ma jëm rek mu ànd ak man, gannaaw ba nga terale ma may ma kun fa yakun. am na fu waxee tamit wali taqudul xadiisa kal ayaati, yaa ma may alqur'aan ni nga ma may xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. kon suñ borom terale na ko ci alqur'aan façon tedd nga bu nekk. loolu moom lu neex a xam la, ndax boo xooloon ci réew mi ñi fi gën a wattu alqur'aan dañuy bokk ci aw ñoñam. boo xoolee tamit ñi ko fi dàq teral dañuy bokk ci aw ñoñam. boo xoolee ñi ko fi ëpp lu ñuy jàng dañuy bokk ci ay ñoñam, ndax ci histoire moom rek lañ mës a dégg ku tabax ak kër ñu tudde ko daara joo xam ne daara yi kaamil la, maanaam alxuraan nga tabaxal ko kër. mu ne def na ko tamit mooy képp koo xam ne dafa mar ci alxuraan wala mu mar lu jëm ci yoonu yàlla, dafa mel ne moom mooy géej ga nga xam ne mooy naanu kaay ba, mooy mawridi samaan. mu ne lam tan xu ni jubluwuma waswasatun jax-jaxi aw lëxwun wala fo aw kadarun wala benn xeetu nëx-nëx aw aafatun wala benn xeetu gàkk-gàkk aw sëx wala njuumte. mu ne suñ boroom musal na ma ci jax-jaxi, man sama lépp dafa dal. musal na ma ci ay fo, musal na ma ci dara loo xam ne day jaxasoog ay caaxaan wala ay nëx-nëx wala ay gàkk-gàkk. ñu mën a wax ne moom kat ku baax la waaye lii rek moo ko yàq, xeeti gàkk-gàkk yooyu wala njuumte. suñ borom musal na ma ci njuumte nag mel ne na mu bariwul lu ci suñ borom di musal ab jaamam, ndax luy faral di gaar doomu aadama la, waaye teewul rek nee na suñ borom musal na ko ci.
am na fu waxee ne yaqi xilaameel xataa yaqi xilaameel xataa wa shahawa baaxin kafaaniyal xayda wa laxwa suñu borom moo musal sama xalima sama mbind kenn du ci gis benn fët te noonu ma ko waxee noonu la kenn mës a jàng genn xasida goo xam ne na ko sëriñ ba bindee noonu la nga ne gis naa ci fii daa juum wala fii bu ko bindoon nangam lay gën a jub wala yu mel noonu te yooyu mel na ne néew na ab bindkat boo xam ne loolu du ko gaar ak ko mu mën a doon nag laayantahi du ma jublu wala boog laayantahi du jublu seytaane li majlis yi ñeel sama jotaay mu ne fépp foo xam ne toog naa fa foofa seytaane da koy daw kon loolu mayoon nañ ko Seydina Omar ibn al-Khattab nga xam ne mbedd mu sóobu rek seytaane daw mbedd mooma nee na ma it fépp foo xam ne sama jotaay la seytaane du fa toog loolu nag tekkiwul ab jotaay boo xam ne moom ci jëmmam dafaa toog waaye mën naa tekki bépp jotaay boo xam ne jotaayub boppam la jotaayub lu mu bëggoon la wala jotaayub lu mu santaane woon la wala yu mel noona jotaay boobu nee na seytaane du fa jege. wataabata tey na lii ñeel ma al mamaru jaarukaay ba wala awtaanu ak dëkk ba nee na suñ borom defal na ma sama lépp ak fépp dafa teey fépp foo xam dama faa jaar jàll ak fépp foo xam dama faa sax dëkk rek suñ borom dafa ma fay defal ak teey kon nag loolu ak sant yàlla la ba tey al mamaru mën naa nekk adduna ndax xam nga adduna ab jaaruwaay la da nga fay jaar rek jéggi daal di jàll mel ne kon adduna teey suñ borom teeyal na adduna ci man ba awma ci benn jafe-jafe boo waxee jafe-jafe nag bul yaakaar ne mooy ñàkk am natt déedéet jafe-jafe mooy lépp rek na mu ko bëgg ci coobare suñu borom mu amee ko noona ndax ñoom góor yàlla yi ay nattoog yooyu ñoom jëppuñu ay jafe-jafe la yooyu ay daraja yu yëkkatiwu lañ ko jàppee waaye li ñu jàpp ay jafe-jafe kay mooy nañu waroon a jàppee suñu borom wala ñu war koo sante suñu borom wala ñu war koo comporté woo ñu mel noona bu fekkee meluñ noona rek loolu ay jafe-jafe lañ koy jàppee wala awtaanu dëkk ya wala saxukaay ba mën naa firi ba tey àjjana kon adduna mooy jaarukaay bi waaye aljana mooy dégg nga fi nga xam ne moom mooy kër dëgg-dëgg bu ñu waxee kër dëgg-dëgg nag moom mooy aljana nga xam ne lépp loo bëgg da nga koy am te doo fa am lu la metti laa yasma'uuna fiihaa laghwan wala kizaaban doo fa dégg dara lu la metti wala kenn ku lay weddi wala yu ko nuru insha allah mu ne akramani teral na ma moom suñu borom subhanahu wa taala bi sirrihi ca sekkareem ba alxafiyi bay aji nëbbatu wala boog nga ne akramani teral na ma ndax faaxil jàng ca kanam bi sirrihi ca sekkareem ba alxafiyi bay aji nëbbatu ñu ne ko kan mu ne man yàlla mi nga xam ne faaxil jaa ngi noonu qaada wamat na xattiye sama mbind ilal kursi yi ba mu àgg ca péyam boobu ñuy tuddee kursi yu wala suñ borom subhanahu wa taala teral na ma teraanga joo xam ne da koo def ci ab secret boo xam ne secret bu nëbbutu la boo xam ne du ñëpp ñoo ko xam dégg ngeen fa mu waxoon ne axfa li sirral masuun allahu suñ borom war na ma li ñu tuddee asirral masuun borom xam-xam yi tasawuf yi wax nañ ne secret la boo xam ne képp ku ko suñ borom won amatoo bërëb amatoo jamono lépp lay teewandoo fi yow nga xam ne li nga xam ne feek fukki at lay xew ci kanam wala feek téeméeri at day mel ne mi ngi sa kanam nga di ko gis di ci mën a wax lu la neex nee na yàlla mi ma ko defal nag moo jël sama mbind mii xasida gi xam nga bi mu tàmbalee ba léegi yéen a ngi dégg muy tudd aras ak kursi yu loolu nag mel na ne bokk na ci jagleel sëñ bi moom ay xeeti mbind yoo xam danaan dem na ba aras ak dem na kursi yoog wala mu ne maa ngi koy jëlee ci lawhul mahfuz mësee suddo dégg kenn kuy wax xeeti wax yu na demee yenn xeeti wax yooyu di wax ne sama mbind moom maa ngi koy jëlee ci lawhul mahfuz ak yu na demee yooyu ñu ngi koy doog a dégg ci ku mel ne moom moo tax ma ne yàlla mi nga xam ne moo jël sama xasida gi ngeen di gis muy haajat moo ko jël yóbbu ko ba ci kursi yu te waxoon na ne dem na ba ci aras kon xasida gu tedd la kursi yu bu fekkoon ne suñu boroom lu ñuy misaal la ndax moom kenn da koo mënta misaal ndax dafa nuróowut ak dara waaye boo jëloon ci buuri adduna yi seen bang ba ñuy toog nga xam dañ koy defar lool ba mu rafet defar ko ay or ak lu ne nga xam ne boo ko gisee rek xam ne fii moom boor bi fa lay toog
kon day mel ne kursi yu noonu la demee ci suñ borom subhanahu wa taala moo tax ngeen di faral di dégg lu bare ñu di ko wax moo ko aras istawa ala al arsh yu mel noonu. kursi yu mooy péey ba, aras nag mooy gàngoon naay ba nga xam ne bu doon buur bu àdduna nga ne carey toog, waaye suñ borom kenn daa xamut lan la, moo tax mënee su ko misaal. mu ne xibaatu sil arsi may yàlla mi borom xaras wala kursi yi ak kursi gis nga indiwaat na ko foofu. qad saxarat laabal na umri sama dund bil xutsi yi ca sellal ga. nee na suñu borom mi nga xam ne mooy borom sell gi nga xam ne amul fu mu tàmbalee wala fu mu yem, dafa sosu ànd ak moom. suñu borom moom yi ay mayam moo teeyal sama dund ba amatul dara lu ma mën a metti ci wàllug sama dund. kon boo seetee rek xasida gi moom lim ciy tudd arasa kursi yi daal bari na lool. xam naa mel na ne fa mu ko doon talifi moom boo moytul soriwul côté yooyu. mu ne isaa xaraatu ndem jàng naa inqaadat mu daal di wommatu al ujuuru yool ya. inqaadat mu daal di wommatu daal di dikkal boppam al ujuuru yooli yàlla sama borom subhanahu wa taala. fu mu jëm ila xayaatiya jëm ci sama dund wala ajuuru te duma jeng duma bew. nee na su ma jàngee alxuraan wala su ma jàngee lépp lu baax lu ñuy jàng ngir wut tuyaaba, moo xam ca dëgg-dëgg lum ca jublu, waaye nee na yooli sama borom yi subhanahu wa taala day wommatu, day daw ay xel di ñëw ci sama dund, waaye loolu nag du ma tax a jeng, du ma tax a bew. mu ne ixtama aaru na lisaaniya sama làmmiñ ka xal bi nekki sama xol wal jasad ak sama yaram ci lum jeng ci lum aaru anil fuduli walis ay caaxaan wa mabi'i te samam njaay maakasat lambut. mu ne yàlla dogal na sama cër yépp aaru nañu ci ay fooki caaxaan. mooy lam doon wax naan ahmadu fawut foluwut. nee na sama làmmiñ ak sama xol ak sama yaram ñépp suñ borom musal na leen, aar na leen ci lépp luy xeeti po ak lépp luy xeetu caaxaan. dañuy nettali ne sëñ bi daa masa am ku ñëw fi moom di wax ak moom fekk mi ngi fob benn xale, benn mag yor benn xale ñëw ci sëñ bi taxaw di wax wala boog mu toog. léegi xale bi xam ngeen ne xale moom ñaare daa bëgg am pox lu mu gis laal ko. ne ñu jàpp ci sikki mu sëriñ bi di ko xëccaat rek ba mu yàgg sëriñ bi daal di muñ daana gone gi de dafa toll ci foo bëgg ko mu fowal, waaye nag yàlla dafa dogal ne ahmadu moom daa fawut fëluwut. looloo tax moom bu gisoon ko mu fowal dana fo, waaye ahmadu moom fawut fëluwut. ndax lisaani sama làmmiñ ixtama aaru na ka xal bi nekki sama xol wala jasad ak sama yaram anil fuduli sama dara du caaxaan. wa mabihi te la ma jaayanteeg yàlla maa kasat lëmbut. suñ borom jaayante na ak moom loo xam ne waxoon na ko ca tasooru sixaar ba wa bay ay maa kasat samam njaay lëmbut. la ma digganteeg moom jaayante ko ak moom jënd na ko ci prix bu baax bu fekkoon ne wàllu commerce la. mu ne xaada wamat na ilayya jëme ci man kan moo wamat maaliki yàlla mi aji moom sama yàlla mi ma moom lan la wamat asmaani sama njëg. kon nee na la ma jaayanteeg yàlla lëmbut ginnaaw ba suñ borom fay na ma sama njëg ba mat sëkk. njëg goo xam ne taaba tee na lii ñeel ma alxayaatu dund ga kal asbaan nekk jamono. jox na ma njëg goo xam ne daal sama adduna ak lépp lu aju ci man njëg googee teeyal na ko sama jamono ak sama dund lépp rek tey na moom suñ borom subhanahu wa taala. loolu nag mbirum tasawuf la, moom dong moo ko xam. mu ne naabat wuutu na kitaabati sama téere bi ani silaahi walis ngànnaay wal jawalaan ak way wëriya li sawi salaax ñeel ñooñ baax.
Sëñ Tuubaa mu ne xasidaam gi di hëjat nee na wuutu na armu maanaam lépp loo xam ne dala tiital ba nga yaakaar ne da nga war a yëkkati ngànnaay ngir jëflanteeg loola nee na téere bi wuutu na loola maanaam képp koo xam ne am nga xasiida gi wala nga mokkal ko wuutu na ngànnaay fa nga waroon a yore armu ngir défendre sa bopp téere bi mën na la fa défendre ci coobare yàlla incha allah. nee na wuutu na tamit lépp loo xam ne nit ñi dañuy wëri ñu baax ñi ngir am ko ci ñoom moo xam ku ñàkk la di wëri ku ko dimbali ngir mu jox ko dara moo xam ku yaakaar ci ñoom dara la ci wàllu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ba tax ngay dem di leen wëri ñoom ñi nga xam ne waroon mi baax lañ nee na téere bi wuutu na loolu ñaar yooyu moo wax nag ñaar yu am solo la man daa bëgg a wax ne lépp loo bëgg a jañ li ñuy tuddee ab dafu nga xam ne am na loo ragal ba tax nga bëgg koo jañ nee na téere bi moo ci gën a gaaw waaye tamit lépp loo bëgg a ñoddi ba di ko yaakaare fenn am soxla soo yaakaar di ko yaakaare ci nit ñu baax ñi wala nga di ko yaakaare ci nit ñu tabe ñi nee na téere bi moo gën a gaaw ci jox la loola. mu ne zahara feeñ na lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa kaw ni ya abdullah nekk gi ma nekk jaamub yàlla bihi ci téere bi xadiman mbir mu may aji liggéeyal li rasulillah ñeel yonantu bi yàlla ba nee na ci téere bi suñu boroom defal na ma ci sama nekk jaamuk yàlla ci la gën a confirmé woo xam nga ñëpp ay jaami yàlla lañu waaye nekk jaamu yàlla bu suñu boroom nangul loola moo xaw a jafe waaye ñépp ay jaami yàlla lañu yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam barab yi gën a tedd ci alquran suñ borom di ko ci tagg mooy barab yi nga xam ne suñ borom da koo tudd sësale ko ci boppam mooy subhaanallasi asra mu ne bi abdihi ca jaamam ba nga xam ne kooku moom ak njaamam dañ koo nangu kooku dara ju kawe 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 la kon nag noonu la mu ne téere bi daal suñ borom confirmé ne nangul na ma ci nekk gi ma nekk ab jaamam waaye nekk gi ma nekk xaadimu rasul muy daraja joo xam ne kenn mësuñoo dégg kenn ci nit yàlla yi mu wax ne suñ borom jox na ko nee na suñ borom gën na koo feeñal ci téere bii mu ne madda tàllal na lii ñeel ma asirra secret ba almasuun ba di bu ñu dëxëñ ba di bu ñu denc man yàlla mi nga xam ne mooy faaxil ji jàngala def na xattiye sama mbind akbar ridwaahu mooy gën gaa maggi ngërëmam ya fan jàngal te mu doon ko nee na suñ borom jox na ma asirral masuun loolu defe naa kon bii mooy ñaareel yoon mu de ko wax ndax waxoon na ko fële ca xasiid ak jaawartullaaha kon nag nee na suñ borom jox na ma asiral masuun waxoon naa ne waroom xam-xam yi tasawuf bi nee nañ asiral masuun ku ko suñ borom ku ko xool rek ku ko gis ku dara jaam àgg ba man koo gis rek nee na kooku amatul bërëb amatul jamono lépp day teewandoo fi moom lu mel noonu nag xëy na mooy tax yenn wax yi ngeen dégg sëriñ bi di ko wax yu ñëwagut ak yu bare bari yu kiimaan yu nëbboon yoo xam ne kenn xamu ko suñu borom may ko mu di ko wax yu mel noonu tax nee na suñu borom it moo def sama xasiida gi muy hajat bi ñuy jàng mbokk yi nee na muy gën gaa màggi ngërëme yàlla gën gaa màggi ngërëme yàlla suñu borom def na ko xasiida gi te xasiida gi doon na ko mooy man jaala gis nga mu jeexal ne fan jaxal te mu doon ko kon ñaar yëpp daje na ci kon daal mel na ne xasiida gi moom mat nay fonk ndax ndekam ngërëmal yàlla li gën a màgg suñu borom def na ko ci te suñu borom defal na ko ci mu nekk abdullah nekk xaadimu rasul suñu borom def na ko ci muy xëcc lépp loo bëgg te dàq lépp loo xam ne da nga koo ragal ñu ko misaale ci xanis silaahi ak wal jawalaan kon xasiida ga mel na ne bokk na ci xasiida yi nga xam ne ñoo gën a kéemaane donte yépp a yam sax mu ne akkarama ni teral na ma al akkaramu ka gën a tedd te mooy yàlla wal mukarrimu ak aji teer la ja ki nga xam ne ku tedd moo la teral waa farat te daw na li si waaye jëm feneen fu bokk dëgg man al aramram seytaane wala al aramram armée bu am doole ba maanaam suñ borom mi nga xam ne moo gën a tedd te ku tedd moo la teral nee na teral na ma te dàq na seytaane mu jëm ci àll ba wala dàq na bépp kuréel boo xam ne dañuy kompaloo di fexe di yàqal ay jaami yàlla
yàlla suñu borom musal na ma ci al aramram dañ koy firee rek armée bu am doole bu dëgër bu bari ay mbooloo. mu ne xuttu womat naa li maaliki ñeel yàlla mi sama boroom la dal jawaari fa gaal ya al munshaati yadi yu ñu sos womat naa ay taalif yoo xam ne xaasifal bawaari aji dog alkande lañu ba jamono ya ma nekkee ca géej ga fa gaal ya nekk gaal yi nga xam ne day gudd loolu am na ci alquran ca suratu rahman jawaaril munshaat fa gaal ya nga xam ne dafa gudd lool ñu def lu mel ne ab toile ci kaw nee na jamono ya ma nekkee foofa taalif na ay taalif yoo xam ne taalifal naa ko sama borom taalif yoo xam ne taalif yuy dindi alkande la waaye taalif yoo xam ne yuy dindi ak lamb la al bawaar léeg-léeg mu firi alkande daarul bawaar mooy këruk alkande dana firi sawara léeg-léeg kon ay taalif yoo xam ne daal taalif yooyee dana dindi lépp loo xam ne musiba la mu ne xuttu womatalees na ma wala boog womat naa la dal askari fa armée ba wal afwaaji ak mbooloo ya womat naa fa muzaxzixa sufuni ay taalif wala ay déyaale sama borom yoo xam ne ñooma soril gaal ya wala amwaaji ak duus ya mooy géej ga rek mu ne def naa fa ay taalif yoo xam ne jamono ya ma nekkee foofa mboolooy armée ba di ma wër al afwaaj jàng ngeen ko ci Isaa Dia nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja mooy mbooloo ya ma nekk ca géej ga defal naa fa saa borom loo xam ne loola ci la ma suñu borom jëlee ca géej ga mu soril ma géej ga soril ma gaal ya mooy rek ma jóge ca géej ga ndax am na ci xasida yi fu mu doon ñaane suñu borom di wax ngir mu delloosi ko biir Tuuba waxut ni sarian ila Tuuba nga nag ma delloo ci lu gaaw warud ni sarian ila Tuuba nag ma delloo lu gaaw fa Tuuba ñaana liggéeyal naa fa yàlla ay liggéey yoo xam ne ñoo tax suñu borom soril ma gaal yooyee soril ma duus ya su ko defee ñaari bayit yooyu nag bu ci nekk dafa mel ne dafa am luñ fi xasafe loo xam ne boo ko xoolee ci wàllu naxu ndax bi mu ne xuttu womat naa rek xaasifal bawaari rek la wax te xaasifal bawaari mën naa doon lu ne naka noonu baytu ñaareel bi mu ne xuttu la dal askari wala afwaaji muzaxsiha rek la wax muzaxsiha sufuni rek la wax loo xam ne daal aji soril gaal ya la ak duus ya loolu nag ca dëgg-dëgg moom moo xam nu ma demee moo tax kuy déglu xasida gi ba àgg foofa te fekk am nga ci beneen dégg-dégg wala nga xam ci leneen na nga xam ne ki ko doon jéem moom dafa wax rek li ijtihaadam rek waaye nag taxul mu mën a dogu ca dëgg-dëgg ne loolu mu naan xuttu lan la ca dëgg-dëgg mu ne sarafa soppi na durri sama lor lil la si jëme ko ci ka nga xam ne makara fexe woon na xablu ci njëkk kan moo ma ko soppil mu ne man yàlla ma nga xam ne junduhoo soldaaram ya wala boog man yàlla ma nga xam ne sakara sant na jihaatiya sama jihaat inda jundihi fa soldaaram ya mu ne suñu boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne daf ma sant fa kanamu mbooloo mu tedd ma wa maa ya'lamu junuud rabbik illaa hu yàlla nee na samay soldaar kenn xamul nu ñu toll ci ab bariwaay suñ boroom nee na sëñ Tuubaa nee na suñ boroom dafa dem ba ca kuréelam gu màgg googi di soldaaram yu màgg yooyu ci waxin mu taxaw fa ni leen Ahmadou Bamba day sant naa ab liggéeyam loolu lu rëy la ci ku ko xayma waaye nag nee na suñ borom moom mi def loolu dafa jël pexe yi nga xam ne noonu yi dañ ma ko doon fexeel lépp mu wëlbati ko seen kaw moo tax mu jëfandikoo baatu sarafa wëlbati na durri sama lor li la si jëme ko ci ka nga xam ne makara fexe woon na xablu ci njëkk
yàlla mi def loolu mooy kan mu ne man yàlla mi nga xam ne sakara sant na jihaadiya sama jihaad fan la ko defee mu ne inda jundihi fa kuréelam ba mu ne yaquudu dana womat lii ñeel ma al ajra yool ba bila misaani ci lu dul ñu koy natt ak di ko peese ñu ne ko kokkan na mu ne man yàlla mi nga xam ne bashara bégal na misaani sama màndaxe junduhoo soldaaram ya mu ne suñu boroom jox na ma tuyaaba ak yool boo xam ne kenn du ko natt kenn du ko peese ndax xëjul ci lu dara lu ñuy peese bari na bari goo xam ne xëjul ci dara lu ñuy peese ñu ne ku def loolu mu ne yàlla mi nga xam ne kuréelam bu tedd boo bii ma njëkkoon a wax samay way mooy samay misaan sama way yu rafet yi da leen di bégloo kuréel yi malaaka yeeg kuréel yu tedd ya nekk fa suñ borom ñoom samay xasida da leen di bégloo kon nag boo gisee am murit bu muy bégloo wala mu di ko daaneel wala yu mel noonu na nga xam ne wax dëgg yàlla wéetu ci ndax malaayika yeeg lanbiya u yeeg kuréelu yàlla ba suñ borom subhaanahu wa taala ak sax suñu borom ak sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp sëñ bi nee na am bindam da leen di bégloo dégg ngeen fam bindoon ne tabasamal muxtaaru min jinaasi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni may bindee mbind mi ni muy rafete ak di def jinaas mooy ay xeetale ñiy jàng wàllu aroot ak yooyu dinañ ko xam nee na yonent bi da ko xool ba mu yàgg mu muuñ ngir bég kon nag yu mel noonu moom bari na lu mu koy wax moo dama ne daal suñ borom jox na ma ab yool boo xam ne yool bi kenn xamul nu mu toll mënee su koo peese ndax xajul ci dara lu ñuy peese waaye suñ borom moom nag moo def samay way dafa neex kuréelam bu tedd boobu mu ne darajati sama daraja tartafiu dana yëkkatiku bi xayri makrin ci lu dul pexe wa inna ni naka man Sëriñ Tuubaa antafiu aji jariñu la bi ajri rabbi ci yoolub sama borom nee na sama daraja yëkkatiku na lool waaye ay pexe de yëkkatiku ko du daraja jox na ay pexe ko yëkkati de def ay pexe aka naxaate am daraja wala aka woote wilaay wala nangam déedéet sama daraja dafa yëkkatiku ci liggéey bu sell bu ma liggéeyal yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñaan ñun ñëpp yàlla na ci suñu daraja yëkkatiku waale ànd ci daraja Sëriñ Tuubaa jooju mu ne ta suñu borom defal na ma ab yool boo xam ne ci lay jariñu ba faw mu nekk yool boo xam ne yool bu rëy la xibaatu man maye yàlla mi nga xam ne jàlla jommante naak xanil misaale ci ñu di ko misaal tan xaadu dana wommat lii ñeel ma la nga xam ne xaaba fàddu na xan am saali wala samay moroom Sëñ Tuubaa amul moroom waaye boo déggee mu ne am saali samay moroom mooy mbindeef la mbindeefu yàlla la kon yeneen mbindeef yi ay moroomam lañ ci nekk mbindeef waaye duñu ay moroomam ci tolluwaay mu ne yàlla jox na ma yàlla mi nga xam ne kenn mënu koo misaal ndax laysa ka mislihi shay'un la wax ci suuratu Suura nee na yàlla moomu moo ma jox loo xam ne fàddu na képp koo xam ne ku yàlla bind la yàlla jox na ma loo xam ne ku yàlla bind rek xamu ko ump na la fàddu na la lii du lu bees waxoon na ko ca nu mu tëddati ca muxaddimatul amdaax waxoon na ko ca yusayiru nii kal ali wa sahbi sarmadan lu mu ca teg wali qaada sirran gaaba an xayrihil muhi waxoon na ko suñu borom jox ne ma mbóot moo xam ne ku dul yàlla rek loolu fàddu na la fii mu waxaat nag yàlla mi nga xam ne jommante naag ñu di ko misaal ndax nuróowut ak dara jox na ma loo xam ne ump na samay morom fàddu na leen xamuñu sax fu mu féete tan xaadu dana wommatu lii ñeel ma lil jannati wala bokk li jannatillaahi ba keroog jëm ci àjjana yàlla ja lan mooy wommatu al ujóora yool ya mu ne yooli suñ borom yi tuyaaba ji dana rut di kii rek di mel ne maanaam tool boobu nga xam ne dafa am ay meññet garab gi dem ba ñor nga xam ne boo ko gësamee mu wadd boo gësamut mu wadd nga jekki-jekki gësam kook doole ni muy rutututi noonu yooli suñ borom yi day wommatu ànd ak man Sëñ Tuubaa ba keroog ñuy dugg àjjana walastu an xoo te déet may jublu xayra xayrin lu dul aw yiw laa ajuuru te man duma jéng mukk
gis nga ñaari xayra yooyu xayra xayrin xayra gi mooy ludul xayri gi di yiw suñ borom jox na ma ay yool yoo xam ne daf ma ko ñoddil rek yool ya di wadd ba keroog ñuy dugg àjjana insha allah man nag ludul aw yiw duma ko jublu kon nag képp ku ma yaakaar bul jublu dara ludul aw yiw ku fi gën ab sëriñ da ngay fexe ba nekk taalibe bi gën ci taalibe yi waaye rek di ndamoo rek sëñ Tuubaa amul morom sëñ Tuubaa nangam yow nag war ngaa xool sa bopp bu sëñ Tuubaa amul morom war ngaa góorgóoru ba taalibe sëñ Tuubaa bu mu am morom bu fekkee sëñ Tuubaa monsieur su koo gis ci dara lu dul aw yiw ni mu ko waxee du ma jublu dara lu dul aw yiw war nañoo góorgóoru ba taalibe sëñ Tuubaa képp ku ko woote woo buñ la gis ci dara lu dul aw yiw waaye ne bëgg naa ko daal waaye lam bëggoon nekk ca moom du ma ca nekk loolu day xaw a nuru ak waru yàlla nañ ci yàlla musal mu ne walastu anxu déet may jublu xayra xayrin lu dul aw yiw laa ajuur te du ma jéng mukk jublu ci leneen lu dul loolu mu ne hadaaniya gindi na ma allahu yàlla la daa taxaru bi fa sama tumuranke ba ma nekkee ca géej ga yàlla gindi na ma fa gindi goo xam ne ak réer du ca tegu mukk loolu waxin la waaye xam nga laata muy dem ci géej ga rek booba daanaka lépp lu nit doon wut ca yàlla ba di ko am rek amoon na ko waxaada ta mu womat lii jëme ci man sëñ Tuubaa fil xatti ci samay taalif samay mbind xayra xura bi ngën gi jege wala ngën gi jaamu yàlla suñu borom ci sama taalif yi ci sama xasida ci la jaare ba jox ma ci mboolem tuyaaba joo xam ne rek mas na kaa jox kenn nit ku baax gépp jaamu yàlla suñu borom jox na ma ko te mi ngi ko jaare sama mbind loolu day wane ne kon képp kuy ab taalibe war ngaa fonk xasida yi bu baax ndegam mboolem xeeti yu baax yépp ci la ko def jàngoon nañ ko ca bind ya weesu insha allah akramani teral na ma moom yàlla ci lum la terale mu ne bi kaw ni xatti ci nekk gi sama mbind nekk indahu fa moom yàlla mi ma di bokk ci la nga xam ne yu baaxi dana ko puukarante dana bégee jundahoo kurélam ba fil jinaani te àjjana mu ne suñ boroom teral na ma ñu ne ko lu mu la terale mu ne ndax dafa jël sama xasiida yi def ko mooy li nga xam ne kuréelu yàlla ya fa péeyu bi yàlla ba ak fa àjjana ya maanaam mooy seeni musique ci misaal boo ko doon misaal ci àdduna buñ bëggee bégee daal bëgg a sigére bëgg a bég bëgg seen xol neex dañuy teg xasida yi sëñ Tuubaa yi nee na ñoom ci la ñuy bég kon de xam naa noonu wax dëgg buñ bëggatee bég war nañooy góorgóorlu ba buñ am dara lu ñu bégal lu dul xasida yi kon yow mi nga xam ne da nga daa bége lu mel ne ay musique wala ngay bége lu mel ne xeeti jàng yoo xam ne dañ koy musical ndax léeg-léeg nga am ay xeeti jàng yoo xam ne dañ naan ay jàng la wala ñu ne ak sikkar la wala nangam waaye boo ko séddee ci dëgg-dëgg daal rek musique la rek ay kundunkundoon da ciy nekk dalee foloo rek nga bàyyi loola di jël xasida yu sell nga di ko bégee ndax kuréelu bi yàlla ba day fa kaw ca pays suñ borom bi ak fa àjjana ñoom xasida yi la ñuy bégee ne suñ borom nag loolu moo ma defal teraanga loolu jël sama xasida yi gaay yu baaxam yi malaayika yi jundullaahi yi nga xam ne doon naa ko wax sànq daanaka tudd na ko ñetti yoon ci diggante bu gàtt bi nee na am mbindam moom la ñuy bégee ci àjjana moom la ñuy puukarantee di ko ndamoo mu ne zabat dàq na allainu seytaane mi nga xam ne mooy kañu rëbbu kitaabati sama mbind mi li xayriya mu jëm feneen fu bokkut ak fi man mu ne sama mbind mi dàq na seytaane mu jëm feneen fu bokkut ak fii fi man dàq na ko mu jëm feneen wa zabbahoo te sax dàq na ko almuinu yàlla mi aji dimbale ja li siwa umriya mu jëm feneen fu bokkut ak sama dund kon seytaane dàq nañ ko ñaari yoon sëriñ bi nee na yàlla may na ko ci mbindam dàq na ci seytaane mu daw jëm feneen fu bokkut ak moom waaye yàlla mi nga xam ne moo koy taxaw di ko dimbali dàqal na ko seytaane ba seytaane du jege fenn sëriñ bi lépp lu aju ci wàllu ak dundam mu ne haajat yëngal na qasaidi samay qasida xuluubal anbiyaa xoli yonant yi maal malaikati ànd ak malaayika ya inda rabbiya fa
sunu borom subhanahu wa taala. dina samay xasida day bu fekkee gis nga mu yëngal nit ki nga xam ne am na dara ci ak leer, boo gisee mu déglu ay xasida wala mu jàng ko ba yaram am nu mu def wala mu jooy wala yu mel noonu ci yi nga xam ne lu dëggu lay doon ci nit ki, bokkut ak yi nga xam ne ay tàppalee koy waral nag ak rek bëgg àdduna ak bëgg gis leen ma. daanaka am na ay jël yoo xam ne moom daanaka ay caaxaan rek la, jax jël boo xam ne yaa ko fabriqué wala jël boo xam ne yaa takk la tax ngay daanu jël kooku du gistal rek la, amul solo. waaye jël boo xam ne dañoo jàng alxuraan ba sa yaram di daw nga yëg ko di jooy wala nga tiit, wala ñu jàng xasida ba mu neex lool mu yëngal la, moo xam da ngaa jooy moo xam da ngaa yëngutu ci sa xol, nee na loolu ku ko def bu mu la jaaxal, ndax nim la ko defee noonu la koy defee yonante yi, waaye noonu la koy defee malaayika yi fa suñu borom subhaanahu wa taala. loolu nag lu yéeme la. mu ne samay xasida daal day daanuloo leer yonante yi, waaye day daanuloo leer malaaka ya fa suñu borom subhaanahu wa taala da leen yëngal buñ ko jàngee rek da leen ni neex. defe naa bi xasida gi tàmbale ba léegi yéen a ngi dégg muy tudd loolu, ñam njëkk a tudd mooy xamalatul arsh, ñi nga xam ne malaaka ya nga xam ne ñooy yenu aras, ñu ne xasida yi da leen di yëngal da leen di bégloo. mu ne xasaidi samay xasida min mujisaatil muntaqa mi ngi bokk ci kiimaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. al muntaqa mooy yonent bi, foo dégg sëñ bi tudd ko rek mooy yonent bi alayhi salaatu wa salaam. bukkut ak njaxas yi ñenn ñi bëgg a def nag bi sëñ Muntaxa toogee xalifa rek Muntaxa yi sëñ Tuubaa bi ñu bëgg koo jël féetale ko yooyu xeeti njaxas la rek ak ñàkk xam nit ñi moom ku leen topp daanaka rek da nga dem ba tabarkàlla. mu ne samay xasida daal mi ngi bokk ci kiimaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam nga mu'jiza dafa am lu ñu tuddee mu'jiza am lu ñu tuddee karaama. mu'jizaat moom ab yonent moo koy am, yonent képp mooy am mu'jiza. karamaat kooku moom lil awliya waliyu yàlla yi ñoo koy am. ci Sëñ Tuubaa dong nag lañ mës a gisee ku nekk waliyu nga ne moom du ab yonent ba noppi boole ci tuddee ay mbiram mu'jiza. lu waral loolu mu ne lu ci ëpp ci li muy tuddee ay mu'jizaat nee na daa bokkoon ci mu'jiza yonent bi, kon ba léegi ab yonent moo ko moom. ñu ne ko kon lu tax nag yow nga nekk waliyu ba andi ko mu ne daa bokk ci yonante yi mu'jizaat ya yonante bi waroon a feeñal te jutu koo feeñal ba dem, man mi ko doon nag mu feeñal ko ci man, kon noonu la demee. su ko defee dégg ngeen sax mu ne mi mu'jizaatin uxirat am na ak duqirat, daa bokk ci mu'jiza yi nga xam ne dañ koo dencoon ak bokk ci mu'jiza yi nga xam ne dañ koo yeexee mu ñëw feeñ fii moom te feeñ ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. kon nee na samay xasida moom daa bokk ci kiimaane yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. wala man salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom man yàlla mi nga xam ne hadaahu moo ko jubal wantaqa te mu seetal ko wécc te tànn ko, yàlla mi nga xam ne moo ko def muy ki gën a jub ci nit ñi ba ko ko topp jub wa in tutii'u tahtadu. yàlla moomu nag moo jël kiimaane yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw feeñal ko ci man Sëriñ Tuubaa. mu ne tëfër ni laabal na ma alxuduusu yàlla mi aji sell ja min àddinaasi ci ay xeeti tër ci ay xeeti tilim. suñu boroom laabal na ma ci lépp loo xam ne xeetu taq-taq la wala muy xeeti tilim waxaada lii tam wommatal ma almaahi yonent bi nga xam ne mooy aji far kéefër minal ajnaasi ca xeet ya nag mën naa nekk ca xeeti nit ñu baax ña, mën naa nekk ca xeeti yu baax ya. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wommatal na ko ca xeeti mbir yu tedd mbir yu baax ya, loolu moom moo xam lam ca jublu, waaye daal yonent bi wommatal na ko ay mbir yoo xam ne mi nga bokk ca xeet yu baax ya. suñu boroom it sellal na ko ci bépp gàkk-gàkk wala bépp taq-taq wala tilim kenn mënu ko tuumaal ci benn taq-taq wala benn tilim moom sëriñ bi. mu ne ilmi ya sama xam-xam xaadani womat na ma li shukrin jëmami ci sant yàlla wa salaax ak lu baax aku yiw
akuk yéwén ne xam nga xam-xam dafa am xam-xam bu am njariñ am bu amul njariñ waxoon na ca Masaalikul Jinaan fa laysa kullu ilmi nafhan saxtiwaa nee na du xam-xam yépp am njariñ nee na man nag sama xam-xam amal na ma njariñ ndax dafa maa womat jëme ma ci aw yiw dafa maa womat jëme ma ci sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala wan xaadalii te mu womat jëme ci man bi xayri makrin ci lu dul pexe alfalaax mbégte suñu boroom womatal na ma mbégte akob nooflaay boo xam ne amewuma ko ci ay pexe du damaa def ay tappale wala dama def dara déedéet damaa jaar ci ak njub rek ba suñu boroom jox ma ko subhanahu wa taala akramani teral na ma allahu yàlla bi kaw nil xamala ci nekkuk way yenuña li arshihi ñel arasam ba ahibbani di samay soppe di ñoo xam dañ ma bëgg wal kamala ak way mat ña góor yàlla ya nga xam ne dañoo mat sëkk nee na suñu borom teral na ma ci def gi mu def ña nga xam ne dañoo yenu aras samay fans lañu dañ maa fan dañ maa bëgg dañ maa sopp kon daanaka boo ko seetee xasida gi ba muy tàmbali daanaka noonu la tàmbalee woon alxamala googu nga xam ne moo ñëw ba muy tàmbali ca bopp ba moom ngeen gisoon ca bopp ba hajat qasaidi qulubal xamala lil arshi wa hiya busharun lil kamala boo ko seetee moom la daane loolu daa bokk ci xeetu rafetuk way kon boo seetee mbokk yu tedd yi xasida gi foofu la yam muy xasida ak hajat qasaidi ci bayit woowu la yam su ko defee nag dolli na ci ne subhaana rabbika tudd naa selluk sa borom loolu alquran la boo demee ca suratu soofaat ca mujj ga mooy aaya ba ca mujj subhaana rabbika tudd naa selluk sa borom rabbil izzati kay borom tedd nga la xamma walif la nga xam ne yasifuuna danañ ko melal ci ay xeetu melokaan yu wàññeeku ne suñ borom sori na bépp melokaan boo xam ne yéefar yi dañ ko koy melal ci melokaan yoo xam ne melokaan yu wàññiku la naan suñu borom am na doom wala yu ko nuru wasalaamun te jàmm alal mursalin yàlla nekk ca ña ñu yónni walhamdu te mboolem xeeti cant yi lillaahi aji sax la ñeel yàlla rabbil alamin mi borom bindeef yi mu tekki lu am solo ne inna haada la huwa alqasasu alxaq laa rayba fihi min rabbil alamin inna haada la huwa alqasasu alxaq moom alquran la waaye daa mel ne dafa jël ci alxuraan rek bëgg a wax ak képp koo xam ne dangaa jàng mbindam mi mu yéem la lool ndax da cee wax yu yéeme wax yu yéeme sama xasida yi day yëngal xolul yonant yi dégg nga sama xasida gi na nga ko def muy li gën ci li ñuy sàkkoo ngërëmal yàlla sama xasida gi day bégal waa aras day bégal waa kursi yu ak yu géeme mu mel ne dafa bëgg wax nag ne loolu kat du samay wax waaye suñu borom subhanahu wa taala moo ma wax rek ma jottali ko moo tax mu ne inna haasa naka lii la huwa moom day alxasasu mooy nettali ko alxaq bay dëgg day awma dara lu dul nettali rek suñu borom moo ma wax loo rek ma wax ko daan ne laa rey ba déet sikk wala werante fii di nekk ci wax ji mu wax nekk ci xasida gi min rabbil alamin mu bokk ci la nga xam ne moo jóge ca borom bindeef yi di suñu borom subhanahu wa taala kon mbokk yi loolu mooy xasida ak hajat xasaayidi ndongalu xeebu doon ko def di jaamu bi yàlla buy aajowoo jëm ci moom te di ko toroxlu tey ñaan njéggalam ak suturaam Alioune Badara Ndiaye lépp lu ci jub ci yàlla suñ borom subhanahu wa taala la da ko ci sant lépp lu ci dëng nag ci gàtt xam-xam ak bëggoon a feeñal yéen rek moo ko waral yàlla nañu ko suñu borom jéggal waram xam-xam yi jubbanti ko te defar ko yàlla na ko suñu borom nangu te dugal ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim